jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni di sargal ñëpp ñi nga xamante ni ñoo jot suñu kàddu mu nekk kàddu yoo xamante ni kàddu yu jooytu la nag ci li nga xamante ni askan wi ñoo ko moom Sénégal moo ko moom mooy jur yi. dañuy faral di wax suñu mbokku sàmm yi yéen ñi am gétt yi kenn ci yéen du lekk yàpp yu jóge ci géttam kenn du naan it soow mi jóge ci géttam moom kese lu muy tekki mooy sa gétt bi yaa ko moom waaye Sénégal ko moom te wér-gu-yaramu jur dafa ànd ak wér-gu-yaramu doomu aadama loolu ñu ngi ko xamee ci coronavirus bi ñu demee ba xam ne animaux domestiques yi dañuy am infection coronavirus bi ci lañ xam ni kon donc wér-gu-yaramu jur yi ndekete dafa lëkkaloog wér-gu-yaramu doomu aadama naka noonu ci yeneen feebar yi nga xam day dal doomu aadama di dal jur gi te sax ñu koy jëlee ci jur gi ñetteel bi mooy li nga xamante ni mooy xoddiku bala ngay lakkale ci wàllu élevage mooy nga def prévention aar jur yi ci feebar bi ci wàllu vaccination bala feebar bay ñëw moo gën nga xaar ba ñu ñëw fàtt ci yu bari nga dépenser lu cher pour jéem ko arrêter alors que boo xoddi ko fàttagul dara te doo dépenser lu cher gis nga campagne bi ñoom ñu ngi fay nag bu nekk ñaar fukki dërëm at bu jot. lan moo tax nag léegi collectif bi jóg lan mooy sabab. loolu mooy importance su waxtaan bi ñu waxtaan mooy lépp li nga xamante ni mooy taxawaayu nguur gi ak ñi mu àndal ngir ñu mën a organiser xoddiku boobu bala ngay lakkale dafa am nag lu ci sooxe lool lu ci sooxe lool sooxe nag bu xaw a doy waar te bu yàggit lu ci mel ni mooy liggéey boobu joxeegul meññeent yi nga xamante ni mën na tax ba ñu mën a aar jur gi génn feebar yi ci biir jur gi dafa des lool ndax dafa am borom xam-xam boo xam ne moom la ñuy wax nukéel dafa wax ne soo bëggee génne feebar ci benn gétt da ngay aar vacciner immuniser mooy protection téeméer bu ne juróom-ñett fukki te gis nañ ni vaccination yu Sénégal yi def depuis 15 ans wala lu ko ëpp sax jegewul loolu bi ci gën a bëri ci juróom fukk lay xaw a tollool loolu nag bu amoon ci benn at wala ñaar wala ñetti yoon ci biir ñaar fukki at yi ñu mën koo nangu waaye nag bu nekkee ci biir ñaar fukki at yi amul benn at boo xam ne jege nañ loolu nag dafay doy waar. lu waral nag ñu toll foofu te war ko mën a dépasser. loolu nag dañ ci seetlu borom xam-xam yi dañ ci seetlu ñaari soox yu ci am bu njëkk bi nag muy sooxu ñàkk a am jumtukaay yi ñuy wax vaccin nga xamante ni ñoom la ñuy defar mën koo injecté jur gi ngir aar ko vaccin boobu nag nguur gi moo warlu képp ku vacciné jur ci Sénégal di pëng moom moo la war a jox li nga xamante ni moom ngay vacciné moo la war a jox vaccin boobu waaye li ñu seetlu mooy fukki at ak juróom wala lu teg amul ci benn at boo xam ne daanaka li vaccinateurs yi soxla ci vaccin am nañ ko léeg-léeg day manqué lool bu ma seetloo mandataires yi ren vaccin yi nga xamante ni moom la ñu war a am téeméeri dose bu ci nekk ñeent fukk ak benn manqué na ci kon boo amul vaccin bi nga xamante ni moom nga war a piqûre sa liggéey dem fu mu yem am du ko mën a passé loolu nag mooy inquiétude bi beneen bi mooy ñi nga xamante ni ñoom la loi bi ne ñii ñoo war a taxawoo vaccination bi mooy docteur vétérinaire yi mandataire installé dans le privé ñooñu fi mu toll nii liggéey bi leen nguur gi waroon jox mooy bu ñu organiser woo en collectif national ñu mun na ne jox responsabilité campagne bi sur le plan national organisation bi nguur gi di def ñu def ko ndax li gaar nguur gi gaaru leen xam ngeen li ñu tuddee gouvernance moom dafa nekk feebar boo xamante ni suñu réew yëpp da leen a xaw a faagagal ba tax na ñi nga xamante ne secteur privé lañu dañuy dox ci vérité wu comportement économique ci la ñuy dox dañu teg mbir yi fi ñu ko war a teg ñooñu lañ mën a jox organisation bi ñu doxale ko ni ñu ko war a doxalee
waaye fi mu toll nii nguur gi ping bi la leen jox da leen ni man maay organiser yéen su fi nga jotee ngeen ñëw ma jox la vaccin ngeen dem pikiir te vaccin yi du doy te ñoom nag la ñu war a jox organisation ci boppam li tax ñu wax ko mooy li nga xamante ni moo tax ba liggéey bi sooxee boo ko gëstoo ba gëstu ko mu ngi ci gestion état service public ci boppam moo am feebar bu ñuy wax malgouvernance bàyyiwul dara bàyyiwul secteur transport bàyyiwul secteur élevage bàyyiwul benn secteur te malgouvernance boobu yàgg na lool ba bailleurs yi nga xamante ñoo nekk sur le plan international dañoo demoon ba obligé jël seeni alali bopp di ko dugal ci suñu réew yi ndax suñu alali bopp mënatul a aar suñu jur gi dem nañ ba wóolu ñoo jël seen alal boobu jox ko suñu état yi service public ñu gérer ko ndax wóolutuñ leen woon loolu moo taxoon projet juddu projet dafa nekk benn entité boo xam ne moom dafa am autonomie ci gestion ak ci décision ak ci orientation autonomie boobu rek moo tax ba liggéey bi mën a dox mais tant que mu ngi dépendre ci nguur gi feebaru mal gouvernance boobu dina ci feeñ. waaw xam nañu wax nag réew moom lu mën a fonctionner gouvernement mooy définir li nga xam nag mooy politique bi nga xam moom la war a doxee mais gannaaw loolu dafa am lu leen tënk yéen en tant que mandataire am na loo xam ni seq ngeen ko nguur gi ñu war leen koo jox ci wàllu koppar bu ñu yor loolu boo ko doon xam nu mu toll ak lu mu leen mën a yàqal itam. jërëjëf maa ngi ci doon ñëw waaye dimbale nga ñu mooy boroom xam-xam yooyu ñu waxoon ni mooy mandataires yi te mooy ñun ñi ñeenti at a ngi ndàmpaay li nga xam ne moom la ñu nguur gi war a dàmp ci liggéey bi jotuñ ci ba mu dem ba toll ci juróom fukk ñaari téeméer ak juróom fukk ak ñett ci ay millions léegi nag mbir maa ngi ñuy bëgg a sonal lool ba tax na dina dem ba xaw a am lu mu sooxe ci liggéey bi ragal nañ ko te xam nañ ni bu nguur gi fayul lim ñu ameel suñu taxawaay ci liggéey bi comme moom du ñu financé bu ñu liggéey ñu ngay financé suñu bopp dina sooxe te bu boobaa nag responsabilité bi yépp nguur gi moo ko am. lu waral ngeen jëkkoon ngeen def point de presse amoon na peut-être lu leen digoon amul jamono jëleen dafa dëgg point de presse bu fekkee ni wax dëgg yàlla da nga xam ne dafa am ci jëm ci nguur gi fan ngeen mën a fas yéene tegaat seen loxo wala ngeen dóor ci peut-être que sur le résultat mën a. dajewoon nañ ci béréb bi ci mois de avril bi passé ñu junj rek ci jamonoom jafe-jafe yi junj it li mu mën a jur waaye dafa mel ni suñu junj googu dégguñu ko ndax ci diggante bi nguur gi organisé na fi ay manifestations yoo xam ne wax dëgg yàlla nag gën te am ful la fay ñii nga xam ne ñoo taxaw jur gi ñun ñëpp ci dëkk bi lañ nekk xam nañ li nga xamante ni moo fi xew du dëgg loolu nag jaaxal nañu te jaaxal na bépp boroom xam-xam te suñu mbokk éleveurs yi nañu bàyyi xel mbir moomu fu mu ñu mën a jëmee te suñu mbokk éleveurs yi nañu jàngataat taxawaay bi nguur gi amoon ci aar jur ci li weesu ci Afrique ak ci àdduna bi dinañ xam ne service nguur gi seen taxawaay ci aar jur dafa mës a des te mësta sotti kon nag suñu wax ji seen wax la. lu waral nag tabaski bu ñëwee rek xam ne manque adduna. waaw xam nga bu ñu delloo rek ci li ñu fi jot a junj tey rek mooy am na ci benn feebar ci feebar yi boo xam ne mooy feebaru bëy ak xar yi ñu koy wax caaru bëy wala caaru xar feebar boobu nag li mu rey ci bëy ak xar dafa bari lool at mu ne te nag moom mu ngi daw rek bukki la boo xam ne kenn mësu koo fàdd mu ngi daw mu ngi yàq feebar boobu nag bu fi nekkatul woon xar dina gën a sakkan ndax dañuy wax ne bu nekkee da nga bëgg a def élevage boo xam ne dafay dimbali askan ci wàllu tabaski élevage boobu bala moo mën a meññ xar yooyu jur yi dañuy am wér-gu-yaram ba pare ndax bu nekkee jur yi dañuy judd di dee wala ñiy jur dañuy dee wala yu demee noonu du gaaw a meññ ba tax na li ñu war a njëkk a xool mooy feebar boobu nuñ koy lijjantee te feebar ba du moom rek moo fi ne feebar yii ak taxawaay bi nguur gi war a am nuñ koy lijjantee bu loolu sottee nag ñu toog waxtaan ci naka la ñuy fexe ba Sénégal
dugg ci production boo xamante ni ak ni ñu ko mën a saytoo dina mën a dimbale askan wi ci xaru tabaski ndax dafa ruuslu réew mu toll ni Sénégal am àll yi mu àll di jiggaani xayu tabaski ci ay naataangoom. su ma la déggee nga xam ne kon Sénégal rek mën na njurum Sénégal rek mën na satisfaire population. bien sûr boo des ba ñu génne ko bitim réew du Mali loolu lay def Mauritanie loolu lay def Mauritanie ñoom seen taw ak suñu taw kenn mun koo gam-gamle seen àll ak suñu àll bu seen àll gën a yaatu suñu àll moo gën a naat moo gën a mën a juñu élevage xont jur waaw li muy tekki mooy politique spécifique boo xam ne dafa jëm ci wàllu xaru tabaski dafa amut Sénégal nit ñi rek ku ci nekk rek yaay def li nga bëgg a def yaakaar ni dina baax waaye politique bi amul benn ñaareel bi bu politique bi amoon it ba jumtukaay yi am te feebar bi dakkul lële du sotti Sénégalais yi bëgg nañu yar dañ leen cee war a dimbale da ngay gis mécanicien bi ñëw ci atelier bi takk foofu benn xar nga gis jigéen ñi góor ñi mag ak ndaw kenn ku ci nekk yaa ngi lijjanti benn xar wala ñaar kon peuple boo xamante ni dafa taxawaay boobu boo ko dimbalee ci wàllu yar jur dina dem waaye ndimbali dafa des bi nag bokk na ci li tax mu des suñu waxtaanu tey bi liñ ci war a waxtaan dafa am nag benn question boo xamante ni ngeen baal ma dama koy xëccaat parce que mbokk male junj na ko mooy bu nguur gi transféré organisation vaccination bi naata vétérinaire yooyu nga xam ni dañoo regroupé wu ci benn collectif national ndax ku bëgg a organiser liggéey boo xam ni ci Sénégal la yëpp da ngay teew ci Sénégal yëpp ba pare am organisation nationale te loolu fi mu toll ni am na moom lan lay féetewoo li muy féetewoo mooy contrôler li war a am est-ce que mu ngi am benn ñaareel bi réguler mooy léeg-léeg mu yokk léeg-léeg mu wàññi ci wàllu incitation ak ci wàllu dépression ñetteel bi mooy appuyer mooy dimbale bu boobaa ñun nguur gi amatul benn dërëm bu ñu jox du noonu waaye nag comme dafa waxoon ni damay subventionné vaccination bi lii ma koy jaaralee ci jënd bi may jënd vaccin bi lii ma koy jaaralee ci fay bi may fay vétérinaire yi léegi xaalis boobu yëpp na ko dajale di ko verser éleveurs yi bu boobaa nag éleveurs yi ñoom it li ñu war a fay prix bu normal bi war a fay ñu fay ko vétérinaire yi liggéey leen bu normal bi ñu leen war a liggéeyal. lépp nekk ci yoon mbokk mi laaj na ko léegi maanaam loolu lépp jafe-jafe yooyu yëpp bu dajaloo donc bu fekkente ni dara saafara wu ci seen taxawaay lan lay doon ndax da ngeen di bëgg seen yoxum dégg. waaw xam nga jóge cee bàkku moo gën jëm cee bàkku li wér te wóor mooy suñu naataangoo yi fi mu toll nii sës nañu dama koy faral di wax ni egg nañ fi sës di egg foofu egg nañ foofu li wér te wóor mooy li daan am ci amel gu métti googu ak ñàkk yëg googu mënatul a nekk ndax li tubaab di wax à toute chose malheur est bon sooxe bi liggéey bi sooxe ak li ñu ameel yooyu tax na ba ñu dem ba gis ne war nañoo booloo sur le plan national ñu fàttaliku ne ndekete bu ñu booloowul décret bi lim ñu joxoon ci vaccination organisation bi duñ ko mën a jël léegi nag xam nañ ni dañ koo war a mën a jël fi mu toll nii nguur gi dinañu fay waaye li wér te wóor mooy liggéey boobu fokk nguur gi teg ko ci suñu loxo ñëwoo suñu naataange agent technique yi ñoom it jox leen ci seen gëdd ba ñu yëg ci seen bopp ñu toog ak éleveurs yi aussi waxtaan ak ñoom ci wàllu doxalinu liggéey bi ba lu ñu soxla rek ak fu ñu ko mën a soxla ci réew mi ñu am ñu fa mën a yabal ñu liggéey ko ci diir bu gàtt lool ak ci anam bu ndosewu bu mucc ayib léegi nag bu nguur gi fayul ñi nga xam ne ñooy taxawoo vaccination bi te xamal naa leen ne ñun dem nañu ba dépassé moitié vaccination yi am ci Sénégal at bu jot dem nañ ba dépassé ko te li tax ñu jëluñu lépp sax mooy ñi joxe zone yi ñuy liggéey ak marché yi ñuy liggéey dañ ci joxaale ñiy liggéey ci service état bi te duñu ay privé ba nga xam ni dañ koy faral di wax ne ku am fonctionnaire bu am salaire ba pare
di fayee comme privé loolu lu doy waar la jar a xool Sénégal rek la am waaw kon nag comme dañoo dem bay occuper lu weesu moitié li ñuy vacciner ci Sénégal at bu jot suñu liggéey bu sooxee dina feeñ lool ci liggéey boobu te nag comme état bi duñu préfinancé ñooy préfinancé suñu bopp bu ñu amee lu toll nii ala kulli alin dina feeñ ci suñu taxawaay. mandataire dana question bu ndaw mandataire yi vétérinaire Sénégal boo koy xayma ñu ngi toll ci ñaata. mandataires yi ñu ngi toll ci juróom fukk yu teg ci sur le territoire national bi liggéey bi commencé sooxe nag ñenn ñi dem nañu ba gisatuñu seen bopp ñu daal di rocceeku waaye bu ñëpp ñëwee moom li wér te wër mooy gox bu ci nekk am na mandataire bu fa taxaw bu ko war a yiir waaw.